فاضلا فضله الخلاق يا من به فارقني الإملاق إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما bisimilah mbokki internet yi ba tey ñu ngi ak yéen fii ci Sàmm ci bésu salaatu ala nabi bi ñuy amalee kër sëñ Touba gi ba tey ñu ngi toog ak sëñ Bousso Seck moom mi nga xam ni moo doon def jàllale première partie conférence bi ci salaatu ala nabi ginnaaw bi mu fa waxtaan bu am solo mi nga xam ne egg na ci mbokki jullit yi nga xam ne ñu woon ci baas bi moom sëñ Bousso Seck la ñuy teewlaat fii mu xamal ñu tuuti ci salaatu ala nabi boo ko soññ ci jullit ñi wax ñu baax ci njëriñu salaatu ala nabi bu ko defee ku ne am loo yóbbu sa kër. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama bokk yi bis bu rëy bu am solo la ndax damay wax ne sax ak jagle la moo tax damay wax mbooloo mi ne leen yéen ahlu salawaat ngeen tudd ndax daje ngir ab bés boo xam ne dañ koy yendoo màggal salaatu ala nabi ak waxtaanee sallallahu ala muhammadin ngëneel yi ci nekk ak yeneen salawaat yi lu am solo la dafa mel ni loolu xam taal bu Serigne Touba boyal la salaatu ala nabi Serigne bi def koo fonk mën naa wax ne jaamu yàlla yëpp moo ci gën a foor loolu itam ay lay yu leer ndax loo xam ne mboolem xeeti jaamu yàlla yi suñu borom da koo digle waaye du ko def waaye yàlla dafa wax ne inna allaha wa malaykatuhu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yàlla ak ay malaykaam dañuy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu loolu fi'lu amrin la da koo digle ba noppi nag mu daari la dafa nekk xaadir ak mustaqbal suñu borom dafa julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam mook malayka yi waaye dañuy wéy di ci julli ilal abad kon loolu lu kawe la te gis nga sëriñ bi ni mu ci wax na ne amma salatuna ala nabi yi mu ne suñu julli yi nga xam ne dañ koy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam muhammadin xayri bani luway muhammad mi nga xam ne moo gën ci giiru luway di xayru naas gën ci nit ñi ñëpp nee na fa ya ajalu ma tamasakta bii baada ada il fardi faltanta bii na nga xam ne lépp loo jàpp gannaaw jëfe farata yi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gën a màgg mu wax ci lu bari garanti gi muy garanti nit ki yóbbu ko ba mu egg ci yàlla fara ay bakkaaram may ko ngërëmul boromam te xeel ko ëllëg yowmal xiyaam jegeñal ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam bis penc ku ëpp lu mu julli ci Mustafa sallallahu alayhi wasallam dañuy natt sa kër ak këram yaay gën a jege kër kookii sëriñ bi wax ne képp ku bari julli ci Mustafa sallallahu alayhi wasallam mbugalum bàmmeel doo ko am ki gën a jege yàlla mooy ko ëpp lu mu julli yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne inna awla naasa bi yowmal xiyaamati aksaruhum alayya salaatan ki gën a yay ci man ci nit ñi yowmal xiyaam mooy ko ëpp lu mu julli ci man julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam di lu bari njariñ biñ ci tànnoon nag tey di ko waxtaane mooy sallallahu ala muhammadin dafa nekk julli bu gàtt ba noppi te bari ay ngëneel lool waaye julli yëpp dafa am lu ñu bokk bu ci nekk nag am lu mu beroo am na julli goo xam ne boo ko doon def yonante bi sallallahu alayhi wasallam boo faatoo moom moo lay gàttandu dugal la aljanna moo lay ramm moo lay gàttandu ci bàmmeel am na salaatu boo xam ne boo koy def yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo lay tarbiya am na benn salaatu boo ko defee da ngay am yoolu ku jàng téeméeri junniy kaamil sëriñ bi indi na ko ci duru samin allahumma salli ala muhammadin bi adadi anfasil maxluqaat allahumma salli ala muhammadin bi adadi ashharil mawjudat allahumma salli ala muhammadin bi adadi xurufi lawhi wa daawat allahumma salli ala muhammadin bi adadi albidayati wa nihayat min almahdumi walmawjudi ila abadi al abadi wa sallallahu ala xayri xalqihi muhammadin wa alihi ajmaina waxtu woo ko defee dañ lay bindal yoolu téeméeri junni kaamil yu ñu nangu nga xam ne julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam yiw yi ci nekk kenn xamul nu mu toll xam nga loo xam ne ci diir bu gàtt rek nga koy def ñu xaymaal la ci téeméeri junni kaamil ba noppi te yëpp doon lu ñu nangu loolu kenn mënu koo amee ci lenn loolu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam loolu bokk na ci lay yi wane ne moo gën a màgg ci xeeti jaamu yàlla yi beneen layu ñaareel yi mooy suñu borom ci xeeti jaamu yàlla yëpp da ko digal jaam ñi waaye du ci def benn moom bii rek la ànd ak jaam ñi di ko def loolu mooy layu ñaareel bu ñetteel bi mooy garanteel gi muy garanteel nit ki aljana nga xam ne gis nga Sëriñ Tuubaa di wax ne l'imam Sanusi wax na ne moom sax moo kawee am sëriñu tarbiya bi annaha tughni anil murabbi li jas bihil fataali xaru bil hubbi maanaam day xëcc nit ki ba mu jege yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxtu woo ko barilee da ngay bokk ci ay soppeem bokk ci ñi ko jege te loolu salaatu ala nabi lim ci mën a maye leneen mënu ko bés penc ba dañ lay boole ci saxaaba yi nga xam ne bu ku la gisoon ci jamono bi nga bokkoon dalaa naan waaw yow lu la indi fii waa saxaaba yi ñëw ne la yow ci nun nga bokk nga sol seeni manto dem ànd ak ñoom nit ñëpp di wax kii lu ko yóbbu fee fekk da ngaa bari woon loo julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam waaw yii nag di sallallahu ala muhammadin ku gàtt la boo demee ci afdalu salawaat ala sayyidi saadaat bi bu Yusuf ibn Ismaahil Nabahani waxtaane na ko wax ci lu bare bari ci ay ngëneel Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu indi na ko ci Xuratul Ayna waaye moom saraawu ko daf koo indi rek indi yeneen julli la goo xam ne boo ko dee def bu guddee booy nelaw malayka yi dañuy dajaloo
tàllal seen loxo ne yàlla dañoo bëgg diw sàngam doomi diw ak diw day julli ci yonante bi di wax sallallahu ala muhammadin dañoo bëgg nga jéggal ko suñu borom ne leen jéggal naa ko ñu ne ko dañoo bëgg nga may ko mu bokk ci agniya yi ñu riche ñi ñu womal ñi mu ne leen boole naa ko ci ñu ne ko dañoo bëgg nga boole ko ci sa awliya yi sa xarit yi mu ne leen boole naa ko ci sama xarit yi te duma ko folli mukk ñu di la tabaxlul ay kër ci biir àjjana ay étage yoo xam ne boo demee ba faatu nag nga koy door a gis daal di laaj lu la may lii ñu ne la yaa nekkoon ci àdduna di wax sallallahu ala muhammadin kon julli gu am solo la gu mata bari guddul te am na solo mënees na ci def ay lim yu wuute mënees na ci def 111 téeméer ak fukk ak benn lim bu am solo la 1111 junneeg téeméer ak fukk ak benn lim bu am solo la 313 muy jeysun lim bu am solo la 12000 lim bu am solo la maanaam lim yu bëree bëri daal li ci gën daal mooy saxal gi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na afdalul a'mali adwamuha wa in xalla jëf yi li ci gën mooy lu sax donte dafa néew waaw kon mbokk yi xam naa dañuy jégalu rek di wax salaatu wa salaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. waaw jërëjëf mbokk yi daanaka lii ñu fi teewlu képp ku ko déglu rek sa bëgg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gëm naa ne dina yokk ndax wax li mu ci wax yëpp njariñ la ak njariñ gi nekk ci julli ci yenente bi ni mu màggee alayhi salaatu wa salaam kon dina tax maanaam mbokk yëpp dinañ ci gën a góorgóorlu ba tey ñu ngi nekk ak sëñ Bousso Seck sëñ bi maanaam booy soññi jullit yi pour ñu gën a julli ci salaatu ala nabi noo leen di soññee ndax daanaka daara ji day daara joo xam ne daa tënkuwul ci génn kër mbooloo la moo xam ne laayeen bi mu ngi ci biir ñaseen bi mu ngi ci biir tiijaan bi mu ngi ci biir te ñoom ñëpp ñoo bokk alayhi salaatu wasalaam kon daanaka tey boo leen doon soññ nan nga leen di gën a soññee ñu gën a mën a tax ci julli ci sëriñ bi dafa wax ne fa kullu man adaamaha fi kulli hiin fa innahu axasa bil hablil matin mu ne ku saxal di julli ci yenn saam jàpp nga ci buum gu dëgër gi alhablul matin nag dama la koy misaalal ne la mooy alquran mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy l'islam dafa am ñetti tur yoo xam ne jenn jëmm la ma jox la ko ci turu al amin mu gën a gaaw gis nga ci xasida jësu sëriñ bi di wax naan surral amin yi mahal amin yi fawxal amin yi li la fiyaay ñetti amin yooyu yëpp amin la waaye benn bokku ci ak morom surra rañaan na al amin ku ñu wóolu ki mahal amin yi mu ànd ak ku ñu wóoli fawxal amin yi ñu nekk ci ñu war ci kaw ku ñu wóolu kon bu njëkk bi mooy surra ar rasulul amin yonent bi mooy ku ñu muhammad al amin moom moo rañaan maa al amin mu ànd ak al aminul wahyi muy seydina jibril alayhi salaatu wasalaam fawxal amin yi ñu war ci kaw al aminul buraax mooy ñetteel bi su ko defee nag bu yàlla di wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu na ngeen jàpp ci mu yàlla gi te bu leen teqale ko alquran mooy alhablul matin waaye al islam mooy alhablul matin inna diina inda allahi al islam wa man yabtaqi ghayra al islami diinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin kon l'islam mooy alhablul matin waaye alquran mooy mu alhablul matin waaye yonent bi sa mooy alhablul matin moo tax mu wax ne ku wa man adamaha ku saxal di julli ci rasulullah fii kulli xiin ci bépp waxtu fa innahu axasa bil hablil matin jàpp na ci buum gu dëgër gi alhablul matin muy buum gu dëgër googu nga xam ne moom mooy alxuraan te mooy l'islam te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee nag kon jullit ñëpp ñoo bokk alxuraan jullit ñi ñoo bokk yonent bi jullit ñi ñoo bokk l'islam su ko defee kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo taxawee jëmmi alxuraan taxawee jëmmi l'islam taxawee jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku ñu ku ne mën na cee jàpp beneen jàppandal bi ci nekk mooy nangu na ci jaamu yàlla yi loo xam benn jaamu yàlla nangu ndax julli li muy foor boo jàppul sañoo julli wala nga tiim mu wutu njàpp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu wu nekk jaam bi mën na koo def te waxtu wu ne sunu borom da koy nangu xeetu jaamu yàlla yëpp muy xaj màkka woor natt azaka lépp lu ni def boo tooñee nit bu ëllëgee yow mal xiyaam dañuy jël jaamu yàlla googu fay ko ba mu des julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla day wax ne ki nga tooñ man maa lay fay kooku bàyyi ko julli gi moom kenn du ko si seen julli gi moo lay yóbbu àjjana nga xam ne kon jaamu yàlla yëpp moo ci ëpp garanti loolu nag tax na ku nekk ba noppi gën cee yomb ndax waxtu wu ne mënees na ko def boo jaxasoo woon ak sa soxna seetuloo mën nga ko ki jógee ci wanag bi amul am njàpp mën na ko waxtu wu ko nit ki defee yàlla nangu loolu lu kéemaane la moo tax dafa am jagle yoo xam ne moom rek moo ko am sëriñ bi wax na ne booy ñaan nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan ba noppi julliwaat ci moom yàlla day nangu julli gu njëkk gi nangu gu mujj gi ruusa gàntal ñaan gi mu yóbbaale ko kon képp kuy ñaan jëkkee salaatu ala nabi mujjee ko am nga garanté sunu ñaan sa ñaan sunu borom da koy nangu comme li yàlla waxoon ne ud'uuni wa antum muuqinuuna bil ijaabi ñaan leen ma te wóoru ne danaa leen wuyu kuy ñaan boo jiitalee julli ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba noppi mujjee ko wóolul ne sa ñaan sunu borom dana ko nangu kon xam naa foofu la ñuy taxawlu ba beneen yoon insha allah rabbul alamin inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima
al imlaaq